moy doona sang bi fi ci gaay wa ma ngi tuddu Sanou Ndiaye man may président amical des employés des AS ni waral tay ñu jog ni dañu bëgg may deret moy manam dafa am kenn suñu jabar bo xamanteni dañu jot ni dafa soxla deret ñu duñu yëm ci lool Sénégal dañu yëndi que deret dafa xawa tumoké manam dafa ñak deret ci hôpitaux yi ah ñu bolé ñaay yépp né ñun wonañ mëna jëm am jëriñ amal jëriñ askan wi ñu organiser don de sang bi japp ni ñun suñ ko tambalé tay ak suñu ak partenaire yépp gis nga sama ginnaw gis nga fi police gis nga fi gendarmerie ñeneen yaangi ñew ak las et tout donc japp ni ñepp suñu défé ben say mën nañu may deret li nga xamanteni dina mën dimbali ñu bëgg ci askan wi las gis nañ nak octobre ci ëpp bari ngeen ay activité yo li ngeen di def dal gis ngeen def ñu randonné ben ngeen def ñu mo do la sax lolé am na message wara ci bëgg lancé wa xam nga sosé le octobre rose dafa am impact quand même si ndax communication bu baax mo lol impact ci Sénégal bi yeb ak ci askanu yeb ñun daaw yi dafa nañ ci ben rendez-vous bu mat ak plateforme yeb japp ci mu nek un franc succès rent mi wonañ def dépistage malheureusement je pense que dañ ci xaw yex jox tamit mais c'est pas trop tard je pense que le fera ñun nak ñun puisque dafa manquer de reste dëkk bi ñu nekkon ñun ci ñambas manam ñun ñu may suñu dëret ndax dimbali askan bi ndax tamit dañ japp ni AIBD quand même dafa di lu am solo ci askan ben aéroport mo am fi en Sénégal muy AIBD ak tay yeb suñu dankolo nek ben say suñu may de lu mu ndo woni mu may lu mu ndo au moins témèr wala lu ko upp ci ay poche de ret tay lolu tak mëna permettre aussi ngeen lancer message ak yeneen entreprise nek ci diwan Sénégal ni inspirer wu des fois ci jass yi nga xamni yeneen koy def dimbali ci wax social waaw lu bax dañ koy roy dañ koy roy ñun xam nga ñun nekkoy ñuko danaka amu pare ñuko doon def ñu gis ñoom mais baxna ñun té ñu né ah dañuy def dañuy roy lu baax motax ñun jullu ci du ñak tamit domaine wala benen fenn ci fenn ñu néw dina am ñeneen yi nga xamanteni dina ñu roy ci ñun xol lu ñu def pour japp ci ñum té ñu mëne may dérèt ñu ci profiter walé di gëreum askan wi di len ñaaxat képp ko xamanteni mën wona mëna may dérèt nako may parce que kenn xamul kan nako soxla té yaaké may ëllëg yaaké soxla.